naka noonu itam Muawiya ibn Abi Sufyan ak wuute dox na ci digganteem ak kañëw Ali ibn Abi Talib ci mbiru xilaafa gi gannaaw bi Seydina Usmaan génne àdduna. Muawiya dafa yebal kañëw Amru ibn Haas ci Abdullahi ibnu Omar ngir Amru saytul ko mbirum Abdullahi ibnu Omar xool ba xam ban taxawaay lay am ci xilaafa gi ak it ban taxawaay lay am ci xeex bi nar a dox digganteem ak Aliyu moom Muawiya. Amru daal di ñëw ci Abdullahi ibnu Omar ne ko yow Abdullahi lan moo la teree génn ñu jaayante ak yow def la ngay sunu kilifa ndax amul ku la gën a yeyoo mbir mi ndax àndoon nga ak yonent bi te it Omar ñii di sa baay jiite woon na jullit ñi te li ëpp ci nit ñi itam nangul nañ la te mbir mi day amul kenn ku la ci gën a yeyoo. ma waxee bàggal Abdullahi ibnu Omar daan ne ko yow Amru bu ma ñëpp nanguloon day ba mu des ñetti nit dong taxul ma am aju ci mbir mi ci wàllum xilaafa gi day soxlawu ma ko. ma waxee ba àggal nag Amru daal di gis ni kii moom amul soxla ci xilaafa gi te it nekkul kuy xëccu ak xilaafa ga waaye Amru dellu waxaat ko rek ne ko kon tee nga ñëw nag ñu jaayanteeg ki nga xam ne moom la nit ñi tànn ñi ëpp ci nit ñi day moom la ñu tànn ngir jaayante ak moom. te ba muy wax loolu mi ngi ci jublu rek Muawiya daan ne ko loolu day su amee dinañ la jox alal ju bari te itam nag dina la daggal suuf su yaatu soo xam ne day dootoo soxla dara la ci suuf yow ak sa njaboot. waaye ba mu waxee bàggal rek Abdullahi ibnu Omar daan ne ko toskare ñeel na la yow Amru te it génnal sama kër te bu ma la fa gisati mukk. ne ko yow Amru na nga xam ne sama diine day wekkuma ko ci seeni alal ak seeni suuf te it maa ngi ñaan yàlla sama borom day bu may génn àddina samay loxo set wecci ci poñatum àdduna yoruma diine ju ñu wekk ci suuf ba ci alal te it ñaan naa sama borom nag su may génn àddina day set wecci ci poñatum àdduna ci samay loxo.